Astuce WhatsApp numéro 1 nan ngay modifier sa couleur WhatsApp. Tout d'abord il faut que nga am GB WhatsApp wala WhatsApp plus mooy WhatsApp yi nga xam ni moom mooy nekkul WhatsApp officiel bi. boo téléchargé ñaari WhatsApp yooyu boo ci yor baax na bu dee GB WhatsApp da ngay dem ci ñetti trait yi ci kaw am na fi ñu bind GB setting bu dee WhatsApp plus ñu ngi fa bind plus setting après boo duggee di nga gis fu ñu bind Teams wala thème boo ci cliquer après daf lay indil download Teams foofu ngay bës soo ko bësee nag di nga gis ay thèmes yu bari boo duggee thème boo sélectionné rek après bu ko téléchargé sa WhatsApp bi dafay redémarrer day génn duggaat après sa couleur day changer boo bëggee changer waat nga defaat noonu. astuce WhatsApp du jour la woon mooy astuce yi may def chaque jour yàlla ay teg bu fekkee neex na la aboneel suba incha allah ma dugalal la beneen astuce WhatsApp.